lu ma wax rek am na vérification décidé naa tey nañ ma woowee Abdoulaye Diallo bu Serigne Touba faqat waaw jël naa sama lépp jox naa ko Serigne Touba attention taalibe Baye Niass laa dama tarbiyu am fatxu mubin am fatxu qarib am fatxu mutlaqan waaye ma ne la j'assume ce que je dis lu Serigne Touba amul soxlawuma ko. lan moo la booleeg Serigne Touba. kenn mënul xam yàlla fekk Serigne Touba nekkul sa biir xol man maa la ko wax ku bëggul Serigne Touba amoo walla ci yàlla ak koo mëntu doon.